ndigal jóge ci Serigne Mountakha Bassirou ci benn fan ci weeru muharram muy ndorteel at mi Serigne Mountakha sàkku ci mboolem murid yi ñu dajee ci jumaa ji maanaam urum bi wër jumaa ji ci ndigal li nga xam ni mi ngi ko teg ci loxol Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou mu ànd koog mboolem ahlu xasida ci kàddug Serigne Youssou Diop mi jiite Hizbut Tarqiyyah di ngeen ko dégg ndigal li sëñ bi joxe àgg na bay wax sax ni ndigal lu kawe la ci lépp lu ci waaye man ci jëf na ko def donte sëriñ bi sax jëf na ci loo xam ne mën naa defar bés bi waaye yéene gu mu yéene taalibe yi ñu barkeelu ci tax na ñu koy yëgal ñëpp benn fan ci weeru muharram fan lay koy amale ci jumaay sëriñ Tuubaa ji xëy ba takkusaan di jàng xasida sëriñ bi nag wax na ni ci wàllu yëg na ci lu kawe tax na mi ngi koy digal taalibe yëpp ñu teewlu sëriñ Youssou Diop. maanaam ñii ne fa ñi nga xamante ni mooy seen Ibra Guèye ak seen Abdou Lahad Touré fekke ko loolu doon naa mbégte kenn xamul fi kon man ci ndigalal seen moom seen Amsatou mii ma leen di wax ne ndigal jóge na ci seen Mamadou Mountakha jox na ndigal seen Amsatou mii mu ànd ko mboolem koo xamante ne da ngay liggéey ci xasida yi ñu xam ne bise ngi suñu kanam bis boo xamante ne dañ fas yéene jënd ci xasida yi delloo lépp seen Tuubaa ndax sëriñ bi mooy xasida yi ni nga ko bëgg a fonkee ak ni nga ko bëgg a liggéeyee xasida yi mooy waaj. kon ndigal laa goog ñu bokk waajal ko benn fan ci weeru muharram maanaam weeru tamxarit bis bi ci njëkk di ndorteel at mi seen ndongo li Mourtada Gaye ci Daaru Minaan ngir TS TV.